asalaamaaleykum wa rahmatullah siyaarate naa leen bëgg leen bu baax a baax màggalati leen bu baax waa tey nag damay laaj jàngkat yi nga xam ne moom laa teg kenn ku ne ñu tegal la sab daaj ngeen xool yéen daaj yi kenn ku nekk ban daaj nga ci maanaam tippoo nga def ko ci commentaire yi bu fekkee ne Abdoulaye Diop la nga wax ma bu fekkee ne As Jonn numéro 2 nga wax ma bu fekkee Cheikhouna Diagne numéro 3 nga wax ma bu fekkee Khalil Gueye numéro 4 nga wax ma numéro 5 bi maa ngi tuub nag aw turam numéro 5 bi jàpp moo turam waaye boo xamee turam it nga def ko ci commentaire yi numéro 6 bi moom it maa ngi tuub aw turam waaye kuréel Daaru Minaan moom la nekk bu ko defee boo ko xamee yow itam nga jox ma tur wi numéro 7 Makhtar Diène numéro 8 Dame Fall numéro 9 Cheikh Samb yow nag yaay tànn kan moo ci sa jàngkat daaj yi ni daaj kan moo ci dàq daaj nga defal ma ko ci commentaire yi incha allahu rabbi di leen jaajëfal bu baax tey wax ngeen ni wéy di continuer di abonné nag suñu chaîne bii di Touba Xassida TV ñu ngi leen di siyaarawaat baax di leen màggalaat jërë ngeen jëf kon ñu teewlu vidéo bi incha allahu rabbi mën a dem ci commentaire yi kenn ku nekk nag na indi commentaire am waaw képp koo xam ne si ne suivre nga vidéo bi rek déglu ko indi ma sa commentaire incha allahu rabbi ma xool nag jàngkat yi ban jàngkat moo ci dàq jàng wala ban jàngkat moo ci ëpp luñ ko woteel wala ban jàngkat moo ci ëpp ñu ànd ak moom incha allahu rabbi ndaxte jàngkat yi xasida yëpp ay jàngkat lan macha allah waaye nag loo gis rek daa am ñu ko dàq am ñu ci man loolu la moo tax ñu teg votant bi rek ngir képp koo xam ne si ne daal agsi nga ci rek nga tànn sa mbër incha allah jërë ngeen jëf kontaanati nan baax béggeeti nañ leen siyaarati صلاة رحيم لم يقيني لا يوام على المنتقى خير البرايا محمدي ذاك المنير ذاك البشير وجهت وجهي لمن مرامي إلا الله أحوي المدى ربي كريم waaw macha allah sama gars yi kon yéen a ko gisandoo noonu jàngkat yi jàng nañ ba pare kon kenn ku nekk na tànn mbërëm yéen ñi nga xam ne tànn ngeen seen mbër nag waaw gis nañ ko macha allah yéen ñi nga xam ne si ne tànn ngeen seen mbër gis nañ ko ñu ngi leen di jaajëfal baax képp koo xam ne nag tànnagoo sa mbër nga ñëw ci votant yi rek ci jàngkat yi daal di tànn sa mbër waaw jàngkat yi moom macha allah dañ leen di ñaanal tawfiix ju ànd ak taysir bi barakat yi maam Cheikh Ibrahima Fall barkat Serigne Darou Hassane ndaxte jàngkati kuréel yi dañoo mën a jàng boo ko commencé ci kuréel gu mag ba fam dooree ba ni mu agsee fii ci tuut tànk yi képp ku ci daaj rek nga ne tarka la macha allah moo dàq jàng kon nan jox bu baax a baax jàngkat yi seen wàccuwaay waaye kenn du Ahmadu moom mi bind waaw moom mi bind kenn du moom jaaraama Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul yàlla na ko sa borom subhanahu wa taala fayal bi barakati Cheikhul Khadim daa mën a bind mën a bind ba malaaka yi yéemu ci kon ñun ñi nga xam ne si ne ay doomu aadama lañ kese wax dëgg yàlla nun mën a def yéemu ci waaw ay jàngkat yi tim macha allah kenn du ñoom ndax luñ sëñ Bamba bind rek ñoom ñu fas kii ne koo jàng jërë ngeen jëf kon sama gars yi bu leen wéy di fàtte di abonné nag ci Touba Xassida TV jërë ngeen jëf